xam nga il faut ak ceetlu la rek. ak ceetlu la. non yow Sonko gisuloo ko genn sikk. non non bal ma wax gisuloo ko benn sikk de. xam nga ñun lu ñu gëm xam nga ñun lu ñu gëm. yaa ngi nii di attaqué ouvertement Khalifa Sall. gis naa la sànq ci ngoon ci internet bi. nga toogoon ci benn plateau di attaqué Khalifa Sall ouvertement xaw ma sax tax nga xaw a rafetal sax bi nga ñëwee ci faram-fàcce mais lu tax. non rafetlu ma man samay position sa pété googu lu tax gis nga samay position. samay position du ma ci dellu ginnaaw. mais man li ma gëm aussi mooy mënoo fi nekk di am une position boo xam si c'est comme si tu cherches à fragiliser Yewwi Askan Wi man nekkuma ci posture boobu mais ku def lu dul yoon. dégg naa la nga ni bis bu Ousmane Sonko defee loo xam du yoon. dégg naa la nga ni Khalifa Sall day liggéeyal Macky Sall. non xam nga loolu nee naa la man position bu ma jël dama koy assumer. yaa ko wax wala waxuloo ko. maa ko wax mais dama la bëggoon ne la non déglu ma rek man position bu ma mës a jël dama koy assumer. mais ça ne veut pas dire que position yow normalement tey waroo fanaan ci groupe WhatsApp boobu ñuy génnewaate. non mais yow kon da ngaa xamul gis nga groupe WhatsApp boobu nit ñooy réyal rek mais kenn rek lañ ci génne te dugalaat nañ loolu amul xam nga gis nga ci biir groupe bi y a de la démocratie contrairement à ce que les gens disent c'est-à-dire que y a des écarts de langage parfois ku nekk mi ngi def xam nga tey jii boo jëlee ku ci nekk. vraiment day am ay position seen yëfi xale yooyu tamit. non loolu yaa ko jàppee ay yaa ko jàppee yëfu xale. xam nga xale la gis nga boo ko jàppee yëfu xale. foofu ngeen bëgg a yóbbu Sénégal nguur gi xoolal c'est tout le contraire. ah mais quand même. ña fa nekk c'est des hommes et des femmes responsables.